guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga toog di ko màggal bu ngeen jàngee Jazbul Qulub da ngeen gis loolu lépp noonu nga xam ne màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu lay may boo ko fekkee warit lu tiis la mooy fekke xare Badar xam ngeen ne xare ni mu tiise bi ngay jógee sa kër da nga fas yéenee deexi dootoo dellu si nga bàyyi fa li nga amoon lépp kooku mooy ki jaay bakkanam jaay léppam yàlla bu demee ba dee suñu borom jël bakkanam darajee shahid lay amee shahid moom du am laaj ko bàmmeel daanaka soxla su ko jullee daañu ko jullee nii rek waaye aajo woowu ko ndax nag waaye nag ñi nga xamee ne lu baax du doy mukk ñaan du doy te ñaan jullee ñaan la loolu rek a tax waaye am nañu daraja yoo xam ne suñu tuddee yonent yi tudd ci siddiqoon yi teg leen ci ñoom shuhadaa yi gannaaw nag kenn ku fekke benn ci xare yooyu rek ñii yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee leen bi nga xamee ne dañuy ŋàññi kenn koo xam ne bokkoon na ci ñu doon xare Badar mu ne xanaa xamu leen ne mën naa am suñu borom xamu leen ndax suñu borom sapp na ñi doon xare Badar ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen gannaaw nag boo màggalee guddi gi am nga darajey ko xare woon Badar xare Xunayn xare yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare yëpp kooku darajaam yàlla rek ko xam kon nag suñu borom bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee it bàyyi nañu fi loo xam ne doy na ci koo xam ne kii itteem àgg na ca ak bëggam lu baax ak farloom ak muñ suñu borom li mu sàkku ci nun moo di xol bu set bu kañaan nekkul rëy nekku ca diis nekku ca mer nekku ca mbañanteeg jullit nekku ca yëkkati sa bopp fonk sa bopp nekku ca buñ te jógee teggi jëf nga sellal ko nañ ko santaane boole ko jëf ko ànd ak teggin ndax teggin ci boppam mooy matal jëf fekkente ne doomu aadama bi jëf na jëf ci gën a rëy te teggin ya dikkul day mel ne jëmm joo xam ne dagg nañ tànk ya dagg loxo ya du am solo kon teggin lu mat a am la ndax teggin dana maye loo xam ne nit dana liggéey juróom-ñaar fukki at du ko am nit ay tegginam rek may ko ko kon suñu borom tabaraka wa taala yërmandeem ci bari ji nga xam ne daf koy ci kaw suuf te sàkkal doomu aadama yi ay bunt yoo xam ne ci la ñuy jaare dugg ci yërmande yooyu xamal leen ko bunt yooyu itam du mel ne at rek la ñëw waaye at mu ñëw bunt yooyu ubbi ko at mu ñëw bunt yooyu ubbi ko koo xam ne kii toog nga ba jóge fi dugguloo ci benn bunt da ngay yedd sa bopp ndax suñu borom cheikh mii ñuy jagleel guddi gi mas naa wax ne fekk booba ñu bayal ko tool ñi nga xam ne dañuy wax ne jaam mënalul morom ma dara seen njuumte rëy na ndax jaam ba mu tàmbali dikk ci àdduna la ko moroomam tàmbalee mënal bu juddoo jaam ne moo ma koy for moo koy sang moo koy tudd moo koy sàkkal tur moo koy jàngal moo koy xamal yàlla moo koy jàngal alquran moo koy xamal lislaam lépp moo ko koy xamal fi jógee itam ramm moom kenn mënu koo weddi ndax ku ko weddi nga alquran weddi hadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu bari la ko wax bu fekkente ne fuqaha yi ñi nga xam ne sax gëmuñu wilaaya wala gëmuñu sirru bu fekkente ne topp nañu ci ahlu sunnati ni imam Malik wax dañu xam ne bu ñu weddee Malik dootu seen njiit te Malik kenn la ci ñeent ñi nga xam ne ahlu sunnati ñi gën a fës ci ñi amee seen ñi ñu topp ci ñoom ñu amee seen i mbir topp ci ñoom ci fiqh ku mel ne Ahmad ibn Hanbal ñu topp ci moom ci fiqh ak ci tawxidam ñu topp Malik amee fiqhu Malik boole koog tawxidul ashari Abul Hasan al Ashari Abul Hasan al Ashari ñi nga xam ne Malik yoonu lañu daanaka ñëpp nitam lañu ñoo xam ne ci moom la ñu topp ci tawxid am na ñoo xam ne ci Shafii mooy seen ilimaan ci fiqh waaye Abul Hasan al Ashari mooy seen ilimaan ci tawxid imam Malik day nekk li na qissa yu bari yoo xam ne yii jaam bu nekk ci adduna moo koy xettali ku nekk ca àlaxira imam Malik nee na balaxani anna nasamatal mumini taduru tadhabu haytu shaat
roo jullit bi nga xam ne ngëmam mat na buñ ko roccee teraanga ji nga xam ne moom lañ koy roccee ak malaayika yu sell yu tedd yi ak mbég mi muy àndal ba jëmm ji dugg ci bàmmeel ruu gi dem barsàq ruu googule dana am liberté fu ko neex dem te ruu yooyu nga xam ne dañoo am kattan ak liberté fu leen neex dem dañuy wëndeelu di xettali jaam ñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu reyee Jaafar ibnu Abi Talib te ñu dagg ñaari loxo yi ndax dafa nekk ci xare ba ku fab raaye ji drapeau bi ku ko fab rek ñu cor sa loxo rey la nga dee du ko Jaafar ibnu Abi Talib fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ci Madina mu ngi jànloog ñoom te doxu lu ëpp weer la yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne Abdullah ibn Rawaha dee na rey nañ ko léegi daal di lim ba def léegi drapeau bi maanaam raaye ji Jaafar ibnu Abi Talib fab na ko mooy magi Sidna Ali Jaafar bi mu ko fabee ñu dagg loxo ndeyjoor bi mu fab ko loxo càmmoñ bi ñu dagg loxo càmmoñ bi mu kepp ko ci mbagg mi poqtaan mi ñu ko cor mbagg mi drapeau bi wadd ñu rey ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne Jaafar romb dama ànd ak malaayika yi di naaw amee laafi wurus jëm diisha di leen bëggal ci ne seen maram mi léegi mu dañ taw bi mu ngi ñëw Jaafar ibn Abi Talib kon xam la ne ruuxu jullit bu rotee bu dee jullit bu taxe dëgg mën na ànd ak malaayika yi di naaw mën na ànd ak yeneen i ruu di naaw mën na dem moom rek di wër adduna bi ruu yooyu nga xam nag dañuy wër adduna bi ni nga xamee ne malaayika yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf leen a sase maanaam service jullit ñi wala doomu aadama yi xam ne nit lu koy gaañ dala jublu si ci moom mooy du xam lu ko waral fekk malaayika ko fekk ndax ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla dëgg te amul wattandiku malaayika yi dañuy xaritoog ñoom ni ñuy xaritoog ruu bu sell alquran nee na inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna far dañuy waxtaane mbirum ruu gu sell gu set kattanam ak mën a teewam ci béréb yu bari ak ni mu mën a jëriñe ak ni mu mën a fegale nit lu bon ak lu koy lor moo xam ki muy fegal ci àdduna la nekk deewagul wala ku dee ne moom bokk ak moom nekk barsàq ne waxtaane nañ ba tàyyi ruu gi wala réew mi amante woon ak jëmm ji dëkk ak moom ba jóge fi day namm fa mu nekkoon muy jëmm ji day namm fa ñu suul itam jëmm ji ba di fa faral nemmi ko moo tax boo dee ziyaare wala yu mag fekk ruu ga teew na fa baal la sa bàkkaar yëpp te loo fa ñaan mu nangu bu fekkee ne itam nekku fa itam mu ngi mel ne nit ki nga xam ne dafa dugg ci dex gi di feey summi mbubbam wàcc ko ca kaw ca suuf sa léeg-léeg mu geesu ko geesu boobu mu koy geesu ndax bañ ñu fab ko ruu gi noonu lay geesoo bàmmeel ba léeg-léeg noonu lay geesoo ñi mu bëgg lool ci àdduna te dafa leen di xettali di faj seeni aajo di leen tere lu bon di leen jàpp ndi dal lu baax moo tax ku baax nga teral ko bi mu fi nekkee ak bu mu fi jógee ñooyam teggin yi nga xam ne moom nga leen ameeloon bu ñu fi nekkee bu ñu fi jógee itam boppam am na lu tax mu mën a dem ba yéeg ci daraje sëriñ bi tolloo moom daraja te du wàññi ci daraje sëriñ bi dara maanaam kon ci lenn ci ay darajaam lay doon li ci ëpp doole moo di cofeel cofeel mooy sopp jëmm ji nga sopp mu ramm la moo gën a yomb ndax sopp gi nga ko sopp bu fi jógee boo fi jógee ruu yi noonu la ñuy soppante te ruu yi soppante dañuy xëccante bu ko defee yow mi nga xam ne da nga sopp sëriñ bi sopp gu mat sëkk gëm ko ngëm gu mat sëkk waxtu woo xamee ne sa ruu jógee ne fi daf koy wuti mel na xar moomu nga xam ne dafa miin borom ba fu mu jaar mu topp ko noonu la sa ruu di wuti ruuxam bu fekkee ne leer gu mag gu targa tax na mënula àgg ci moom dana ko dànd waaye leer ga dana ko jot si mu di ca dund ba bu jëfam jeexee muy dund ca leeru borom ruu gu mag gu mat googu nga xam ne ruuxam mu ngi baawaan te mu sopp ko te cofeel nekk seen diggante loolu moo tax suñu borom jamono bu nekk li wax ne limu bu yonent yi téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay wàll yi ni yonent yi toll woon jamono bu ne dana am
waaye bi nga xamee ne Cheikh Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu dafa laaj Cheikh Aliou Xawaas radiyallahu anhu sëriñam ne ko waaw jamono lu mu yàqu-yàqu lim boobu dana di mat ba faw du manqué mu ne ko du manqué mukk ba bañuy bunti tuub yi waaye nag nit ñi dañuy meloo woo xam dañuy dem ba meloo noo xam ne dootuñu yeyoo xam ko suñu borom daf leen di nëbb kenn du leen foog sax ndax kiiraay yi nga xam ne moom la suñu borom yiire wàll yi wuñu warul a xam ba duñ ko xam shuhudul mumasalati moo si jiitu waxtu woo xam ne nag bëgg na aw xeet texe wala kuréel bu rëy texe mu wàcce jëmm joo xam ne daf koy fésal sant ko mu woote xam le ne moom kat mooy buntu yërmande yàlla ku ñëw texe ku ñëwul yaa nga ca naaj wa loolu jamono ju leer moo koy indi ba gisee bu mu dee taaya naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin kama sallayta ala sayyidina ibrahima wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama barakta ala sayyidina ibrahima wa ala ali sayyidina ibrahima waaw lu mën a jaaxal nit la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo féete kaw sayyidina ibrahima ci lépp xanaa suñu borom li mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli wu ko ci menn mbindeef li mu barkeel ci yonent bi barkeelu ko menn mbindeef nan la ñuy dégge kon ñaan gi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy ñaan bi lislaam ñëwee ba ba saa di taxaw feeg jullit gi ci kaw suuf di ñaan suñu borom na nga julli ci yonent bi barkeel ko ak ci ñoñam ni nga ko defee ci Ibrahima alu Ibrahima Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la bokk maamam la barke bi nga xam ne suñu borom jox na ko Ibrahima ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw di sëtam direct kaaba gi mu tabaxoon Makka fi mu newoon mu dëkk si fi ganee fi adduna li ko dale ca Ibrahima ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent yu bare génn ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam it dañuy ñaan yonent dootu ñëwati waaye wali yu am doole ba fa am doole di yem bare noonu barkeele noonu génn ci xeetam bi te dana ci am alayhi salaatu wasalaam kon suñu borom ni mu barkeele Ibrahima ba sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ay sëtam mu ne ana bushra isa wa da'watu Ibrahima ana da'watu Ibrahima wa bushra isa ñaan gi Ibrahima ñaanoon ca Makka ñaan nga nangu na mooy man mii Isa mbég mi mu doon bégal doomu aadama yi way gëm yi ne leen yonent dina ñëw boo xam ne moo féete kaw bépp yonent mooy borom gëléem ga man maay borom mbaam mi yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam moo daan war mbaam mi Muhammad sallallahu alayhi wasallam arab yi ay gëléem lañ daan war moo daan war gëléem amoon na naaga bu ñuy wax xaswa Isa xam la ne dikku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam yu bari ci waxin yu bari na ci yoo xam ne dañ ko nëbb waaye ci bindkati injil yi am na si ñoo xam ne bind nañ ko ba mu leer ku ñuy wax Barnabas bind na ko moom nag injilam kenn jotu koo gas suul kenn jotu koo lakk kenn jotu koo yàq ba léegi mu ngi fii di ko móol ku ko jàng gis ci ni mu tegtale woon ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam Isa waxoon na ne dana ñëw lu leer kon ni nga xamee ne suñu borom barkeel na ko Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk ci ay sëtam ah yonent dootu ñëw wàll yi nga xam ne ñoo taxawaayu yonent yëpp ñëw bokk tam kon ñaan gi jullit ñi di ñaan mën nañ ne nangu na bu baax loolu nag gannaaw waxoon nañ ne ci tàmbali bi suñu borom tabaraka wa taala li mu seet ci jullit bi du rafetaayu yaramam wala yéreem wala alalam wala waxinam wu neex baatam bu neex xam-xamam dara sàkku ci moom mooy jëf te sellal ko gannaaw ngëm ak sàmmonteeg teggin waxoon naa ne wax nañu ay jëf ak ay melo yoo xam ne day tax duñu nangu jëfi jaam bi loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal ndax jëf ba noppi jortu na lii nga jëf day ëllëg dana la jëriñ mu mel ne ngeen wax mooy li ngay séen ci tali bi muy melax mel ne ndox nga defee ne ndox la nga dem ba àgg fa fekk du ndox fekk yaa ngi mar ba xamatoo foo nekk
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبون ماء حتى إذا جاءه لم يجد شيئا ووجد الله عنده فوفى حسابه ولا سريع الحساب loolu suñu borom comme misaale gaa ñi nga xam ne seen ngëm a manqué ngëm nag waxtaan nañ ko ay yoon buñ ci waxati daanaka lu mu waxul woon dana bëgg a waxtaane rek li nga xam ne mooy misaal inde zikri saalihiina tanzilu rahma bu ñu tuddee waaju baax te xel dem ci ni mu meloon ci adduna ni mu farloo woon ba tax ñu ne taarix nii histoire di ko jàng ak jaamu yàlla la ndax bépp jullit buñ fi nattu bu metti nga metti lu ko bokk nga ko moom bépp jullit bu fi liggéey bu rëy bu jëriñ jaam ñi wala muy liggéey bu ñu sellal mu jëm ci yàlla nga rafetlu ko sa xol bépp ca bokk nga ca ak moom kon dafa mel na que ñi wéy tey nit ñu baax ba léegi seenu leer seeni njëriñ daf fee des dafa nekk dinu jëriñ ba faw ñi muy jëriñ rek ñu ko waxe woon mooy borom xol bu set bi nga xam ne dina déggu waar ndax dañ ne nit ñett la kii yaj mooy ki nga xam ne xol bi dul déggu waar xol bi nga xam ne buñ dee waxtaane yàlla dara du ko ci saf wala mu xatal ko xol bi nga xam ne ak tëlëj ñooñu lu mel na xaw a yaj bu gudd la te am bunt bu sew lii dana dugg bu dugg du génn waaye lu bari day moy nga xam ne nag mooy lekkat mooy kii taatan ba matal kii taatan ba fees fekk raxas na ndabam ba tax sallallahu alayhi wa sallam ne wax kat maanaam dafa mel ne taw bii nga xam ne waame gi ni suuf yi wuutee noonu la xol yi wuutee suuf si dafa mel ne joor dafay joor mooy xol yooyu nga xam ne joor gi bu ndox mi accès dal di ñiis kenn du ca root kenn du ko togge kenn du ca sangu du saxal dara itam kooku mooy sabxa bi xol bi nga xam ne du téye ndox maanaam mooy joor bi nga xam ne du téye ndox waaye dana tooy ñax mi sax jur gi lekk ci ba tey am na njëriñ waaye xur bi nga xam ne day téye ndox mi ñax mi sax ba noppi ñu mën ci ji mu meññ jëriñu mooy xol bi nga xam ne dafay dégg amul dégg bu baax li ñu ko wax parce que yéenee jëfe donte bu mu fa jógee fàtte na ko sax waaye waxtu wu nekk bi ñu koy wax dana ko déglu mu ñor ko bu fas yéenee jëriñu dana am njëriñ dëgg la ki ko jàpp te jëfe ko mooy ki ëpp njëriñ ndax fa amoon ci saxaaba yi koo xam ne nee na aaye ju ma jàng rek mokkali gu ma alxuraan ba mu daj waaye aaye ju ma jàng rek lam digle daa fas yéene taxaw def ko ba mu mat la mu tere dinaa ko fas yéene bàyyi la cay ngëne di dinaa ko fas yéene am moo tax sama mokkal alxuraan yéex kon dafa bëgg lépp luñ ko xamal ci alxuraan mu jëfe ko jëfe googu nag mooy indi lépp kon suñu borom nag li ma ko wax woon nag mbindeef yi day nekkal ci suuf yi ci bari kenn ku ne mën laa tibbal ba nga doy la ndax du jeexal mukk ndax boo dee seet li mu jox Muhammad alayhi salaatu wasalaam da nga naan bu doon jeexal ndax sayyidul awwalina wal axirina daraam xajul ci àdduna dañoo lëm léppam ngir jaam ñi mën koo roy ñu indi ko ci jëmmi doomu aadama fekk muy lu ëpp doomu aadama ëpp malaayika ëpp lépp lu mu doon jëmm ji nag ndax doomu aadama yi mën koo roy moo waral ñu indi ko fi wane ko jëmm jooju ñu ne Moussa alayhi salaatu wasalaam mooy nabiyul ayaati ndax kéemaan yi mu daan feeñal ñu ne nag waaw nga xamee ne waa sowwu ñi dañoo wedd yu bari ci ay kawteef wedd yu bari ci ay xarbaax ndax fekke wuñ ko